Salaamu alaikum mbokk Sénégal, mbokk Lutte Sans Frappe, man la Malick Wam, responsable de la sous-commission Lutte Sans Frappe des arbitres de lutte du CNG. Ma ñëwoon rek di balu ñëpp ak, di bal ñëpp ak. Gannaaw bi ñu defee saison 2021-2022 ci jàmm, di ñaan waajo dug ci saison 2022-2023, maa ngi jégalu ñëpp ak, di bal ñëpp ak. Di ñaan yàlla may ñu tal ak fekkee ba saison bi ñuy dug ñu dug ceeg jàmm. Duk ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdullilah rabbil alamin ku nek li nek saxul yalla naka yalla defal te ñu fekk côté tal ko ma ñëwoon nak pour ay information par rapport à l'ouverture de la saison information yi ma bëggoon joxe ci Lutte Sans Frappe bi la gëna concerné samedi bi Jax production day organiser lamb ibamar di organiser dimanche dina tëggal mbeur yi 2,500,000 samedi au stadium ibamar diop mbay ak lum ak momo ngom ci ëlëk sa 1,500,000 terrain galki